dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. altine fukk ak ñaari fani kor yi atum junni ak ñeenti téeméeri ñeent fukk ak ñaar yemoo ak altine ñaar fukk ak ñeenti fani mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeent fukk ak benn fani cooroon mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen dalalaat jàmm ci seen xibaar yi ci wolof ci saabal.com bu ngeen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci li gën a fees ci xibaar yi. xibaar yi ak Serigne Fallou Sylla. xibaar yi li ci gën a fees moo di xeex bi ñuy amal ngir góor jigéen du am doole ci Sénégal ànd sàmm jikko yi ñoom jot nañoo dajale mbooloo mu bari ca cuuguk askan wi démb li ñuy sàkku nag mooy ñu pekkeel jëf ji. Macky Sall ndokkale ne nasaraani Sénégal yi ak yooyu àddina sépp ci càmbalu Pentecôte gi am tey Fatoumata Bensouda di toppekatub ëttu atte boobu àddina si àdduna ci jure bi kujje gi amaloon xamle ne ëtt bi mi ngi nekk ci ndajaleem jëf yi mën a indi ay firnde bokk yi lii ak yeneen i tomb mooy doon taxañu xibaar bi bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci fiir feccee gi maam Cheikh Mbaye moo ne ci xarala gi. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ni ñu ko waxee woon lu jëm ci mbiri góor jigéen waa ànd sàmm jikko yi démb def nañu ndaje mu rëy a rëy ca cuugug askan wi di obélisque li ñu bëgg moom mooy ñu pekkeel lii di jëfu góor jigéen Baara Gueye dikkal nañu ci lu gën a yaatu. askan wi gën nañu wuy ji ñoom ñépp ci wooteeb ànd sàmm jikko yi ngir pekkeel jëf ju bon ji di biri góor jigéen ci lootaabe ndaje mu rëy moomu bëgg nañu ngóor jigéen ñu bañ koo defeti rekk lu ñuy aaye waaye mu nekk pekke buy waral ñu làqal jant bi diggante juróom ba fukki ati kaso yoonu Sénégal dafa jàppe ngóor jigéen jëf ju jëful la te nit ñi koy def dañuy làqatu ngir daw loraangay askan wi donte kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi tey wuñu ci bëgg wasaare ak ngóor jigéen ci réew mi loolu lépp teewul askan wi wane seen mbañeel ci biri góor jigéen ci anam wu mu man di doon kuréelu diine yi amu nañu ngir dakkal topp gi ñuy def tubaab yi jëm ci àq yu yees yuy nit ñi donte caabalu biti réew yi dañuy wéy di leen ci ŋàññi kuréelu ànd sàmm jikko yi fexe nañu ba am torlub xalifa yi nekk ci réew mépp ay jàmbur yu ci mel ni Mouhamadou Lamine Diallo bokk nañu ci ñi torlu ñàkk ànd gi ñu def ci biri góor jigéen. jërëjëf Serigne Bara Gueye feeñu yooyu sax nag dafa mel ne njëriñam mi ngi tàmbalee feeñ ndax LGBT yu France ñoom tàmbali nañoo tëkk Ababacar Mboup xaat ñoom li ñuy sàkku ci nguuru France mooy ñu bañal ko bépp lijjanti boo xam ne bëgg na ko ci mbeeraayu France googu lii nag day firndeel rekk ne feeñu gi démb am na solo ñuy ñaanal Ababacar Mboup suñu borom gën koo sàmm te saa Sénégal yëpp yu taxaw ba kenn du mën ci moom dara jërëjëf. nu wéyal wax ci màggalu Pentecôte gi am ci àddina si ak ci Sénégal Macky Sall ndokkeel na askan wi rawatina nasaraani Sénégal ñoom ñëpp di ñaan jàmm sax ci àddina si soxna Astou Mbène Diop. Pentecôte di càmbalug nasaraan si ñu koy màggal juróom ñaareelu dibéer bi topp ci Pâques muy junju feeñu gi yonent yàlla Isaa feeñu woon taalibeem ya muy bis bu yaxut yi ak nasaraan si bokk ñu koy màggal juróom fukki fan ginnaaw Pâques doon itam bis bu diine ji fesee ci kenn ku nekk ci ñoom yaxut yi jàpp nañu ni bis boobee la yonent yàlla Musaa doon déyale ak boroomam ba jot ci fukki digle ya ci nasaraan si ñoom bis boobu day yemoo ak bis ba yonent yàlla Isaa feeñoo taalibeem ya di leen xamal ni kuy dund la te deewul njiitu réew mi jaar na ci posé moomu ngir ñaanal nasaraani Sénégal ak yu àddina sépp nanu ñaan ngir waxtaan ak bokkoo gu sax nañu ñaan ànd ak toroxlu ngir jàmm ak mbégte di li mu bind ci xëtu Facebook am. jërëjëf soxna Astou Mbène Diop nuy ñaanal nasaraani Sénégal yépp càmbalug jàmm Papa Mawa Diouf ci wàllu politique xamle na ne réew mi bu Idrissa Seck ak APR moom fi mu ne nii nekk guñu di waxtaanee waxtaanu jël réew mi sëyal ko ci biir APR xamle ne loolu moom yeggaguñ si soxna Nogay Jeng lañu ciy àndal ci ay leeral. bu nu sukkandikoo ci Maxawa Diouf lëkkalekatu kuréelug saabal gu Benno Bokk Yaakaar booloog réew mi gu Idrissa Seck du lu ñu jot a waxtaane ci ñi fare ak nguur gi donte sax bu weesoo Benno Bokk Yaakaar nun wenn sémbanu boole Maxawa teg ca ne li leer ba leer daal moo di ne nguur gi dina yaata saatu mënee nekk jëme ci diiwaan loolu moo ñu may nu saxal yoonu ndam di jël te Thiès jëwriñ ji yor koom ci wàllu limtu ak caabal yi te nekk itamit njiital ndiisoo gox ba Yankhoba Diattara tagg bu baax booloo gi am diggante Benno Bokk Yaakaar réew mi ba noppi teg ci di xamle ne dinañu am ndam lu yaatu ci kàddu gi Nogay Jeng saabal. jaajëf soxna Nogay Jeng xam naa politique daal mu ngi noonu rek
nu wéyal ba tey wax ci jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu koppar ak njël ci Sénégal moom nag la ay Samba Boy tijji am sàq fële ca Facebook di fa xamle ne dañuy kopparal ndaw ñi nga xam ne dañoo ami lijjanti ànd ko ak kuréel gii di sen moom jëwriñ ji nag génn na weddi ko ba noppi leeral Serigne Makhtar Ndaw jëwriñ ji yor lépp lu aju ci wàllu koppar ak njël gi mi ngi artu ci ay naxe yu yees yu ñu jëmale ci wànqaas yi aju ci moom loolu moo di sàqum Facebook bu ñu tuddee ministère des finances et du budget ñu yor sàq mi dañuy jëfandikoo màndargay jëwriñu koppar gi ak njël li ngir fësal ci lu dul dëgg koppar ci képp kuy lijjantikat ci réew mi jëwriñ ji dolli na ci ne seen kër àndul benn yoon ak genn ngir sumb am naal bu jëm ci suqali koom ci biir réew mi ñoom naxaatekat yi nag am na lëkkalekaay gu ñuy layee jëwriñu koppar yi ak njël li ci Sénégal moo ngi woo saa Sénégal yi ñu moytu te xool bu baax li ñuy def te bañ a bàyyi xel ci xibaar bi aju ci sàq moomu ca Facebook ñu amal ci lu yàggul dara yëgal nanu ko barug waa Facebook dinañu ci def la ca war ngir far ko jëwriñu koppar yi ak njël li moo ngi leen di woo ngir ngeen topp ay yëgleem jaare ko ci Facebook ci xët bi nga xamante ni mooy xëtum boppam moo ngi leen di jaajëfal ci yëg gi ngeen yëg am xibaaram Matar Ndaw Saabal jaajëf Serigne Makhtar Ndaw xam naa lënd gi moom ku yabu rek def ci ndànk nu jeexal xaaj bu njëkk bi ak Fatou Bensouda di toppekatub CPI bi nga xam ne àdduna ci jure bi ku jéggi defoon jëmale ko ci nguuru Macky Sall xamle na ne laayeey di ëttub àtte boobu mi ngi defi lu ñu toom ñi ngi jamono ji ci dajale jëf yi nga xam ne mën naa indi firnde Serigne Amsatou Fall ci ay leeral doonoon na ku tabje ci nemmikoom Sénégal moom toppekat ba woon bu barabu àttey tooñaangi yi biñeel réew yépp di saa Gàmbi bi di Fatou Bensouda jàkkaarloo na ak saabalkat yi ci njeextalu ay bis bi nu génn doon leeral ci tolluwaayu mbirum jure bi li mu xamle li am ba am mooy ku jëkk nostek Macky Sall gi woo nañu CPI ngir ñu lëñ bët tuumay jolli ci gannaaw li fi xewoon ci ay feeñu ci weeru mars wi jàll Fatou Bensouda jibal na lu aju ci ay lëñ bët yu ñuy amal bu nu sukkandikoo ci wëppawu xët yi lotaabe barabu àtte bi nit ku ne sañ naa jure ji ca barabu àtte ba fi mu ne noo ngi ci lu ñu tuy xamle yi ñu nu jébbal li nu war mooy nu dajale mbooleem ambeef yi ngir xam bu dee barabu àtte bi am na sañ-sañu def dara am déet ci jamonoy lañ bët ambeef yi lanu nekk loolu la yoon di laaj te war nanu natt tafaar yi mën a xew balaa nuy def dara lii mooy li toppekat bi Bensouda di feddali mu nekkoon seen naataango Amsatou Fall ngir saabal jaajëf Serigne Amsatou Fall bokk yi kon loolu mooy li jeexal xaaj bu njëkk bi ci xibaar yi bu ngeen taxit loonu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk wi lay doon jaajëf Serigne Mame Cheikh Mbaye bu ko defee kon nu jukki leen rek lenn li ngeen xam ne moo gën a fees ci xibaari tàggat yaram yi doore ko ak raw gàddu goog Sénégal fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg gi door nañu ko ci gaaw bi Tëngéej football club moo daan Mbour Petite Côte juróom ci dara dinañu ko wéyal tey jii bu juróomi waxtu jotee nii la jongante di tëddee Génération Foot ak AS Pikine Stade Mbour ak Casa Sport Dakar Sacré-Cœur ak Jambar Njàmbur ak ñaari tali Gorée moom Senef su lay dalal kubu kaaf jaraaf bu ndakaaru génn na ca donte dafa am ndam démb ci digganteem ak Coton Sport de Garoua 2-1 waaye li mu ñàkkoon 1-0 ca jongante bu njëkk ba moo waral mu toog raw gàddu yi ca tugal jeex nañu démb Angleterre Manchester City moo ko jël Liverpool ndam li mu am démb ci diggam ak Crystal Palace 2-0 te saa Sénégal bii di Sadio Mané dugal ñaari poñ ya looloo tax ba baram gi di bokk ci jongante waada yooyu Europe yu at mee di ñëw Espagne moom Atlético Madrid ginnaaw juróom-ñaari at yu mu toog te jëlul raw gàddu ga jëlaat na ko démb ci kanamu Real Madrid ak Barcelone Italie moom Inter Milan moo fa dégg wiw lu ëpp fukki at yu mu jëlul raw gàddu ga jëlaat na ko ci kanamu Siwantis mi ko tegale woon juróom-ñeenti yoon di ko jël France moom Lille jël na ko ci kanamu Paris Saint-Germain mi yoroon raaya gi ñetti at yu tegaloo Allemagne nag moom Bayern Munich juróom-ñeenteelu yoonam moo ngi nii muy tegale di jël raw gàddu ga loolu mooy kon li fi gënoon fees ci xibaari tàggat yaram yi nu wéy ci leneen li ci topp muy na xel yi ginnaaw xalam bi Mame Cheikh Mbaye jaajëf Serigne Mame Cheikh Mbaye bokk yi kon yegsi nañu ci ponk bi nga xam ne moo mujj ci xibaar yi te mooy seen wëppaw na xel yi nu di ci ànd ak sunu jëwriñ Serigne Modou Niang ginnaaw bi nu la nuyoo te di la jaajëfal ginnaaw boo leeralee
waat yi nga xam ne moom nga fi indi démb tey loolu indil. jërëjëf Serigne Fallou Sylla ñu ngi lay jaajëfal baax ci Ajara xibaar yi di la fay nuyoo waaye di nuyu mboolem waa saabal gépp ak ñuy topp seen xibaari saabal yi ak seen wupp wii di nexeli xel yi dañu ñëw ci ñaari waat yéen fi bàyyi woon muy dunguleet mooy leen ci wolof ak pendal. dunguleet booy togg ab laax ba muy bax yi wadd di dal ci kubéeru ci nii loolu la ñu wooyee dunguleet ak di dal ci pegg ci ni nga xam ni boo yekkee ci ni yooyu ay xob bi day woyof lu woyof tooy lay doon loolu la ñu wooyee dunguleet ca xale yi di ko faral di lekk loolu mooy dunguleet. pendal ab sér la séru pendal la ñuy wax am na sax ñuy wax pendal waaye pendal la tudd séru pendal ab sér la. kon ñu ñëw ci seen waati tey muy filax muy ñetti waat yi jige ca wuutee muy pelax ak filax ak pàllax felax ak pilax felax ak filax ak pàllax felax pilax pàllax aca ba gaañi na xeli xel yi jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Niang kon sama gaañi aca na xel yi loolu mooy li jeexal ëttu xibaar bi ñu leen di jaajëfal tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu ci saabal.com ak ci Jamo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent. noo ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen di jaajëfal it ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu yemb Serigne Bara Gueye Serigne Amsatou Fall Soxna Khadija Ndiaye ñoom ñëpp ci lotaabe gi Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi jërë ngeen jëf. saabal.com yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal.com wolof rek